tiliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku dib jullit mënu koo bañ. yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko seetlooguma ko. bokk yi gannaaw bu nu sante suñu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yàlla nanu yàlla boole jéggal di ndokkeel réew mi yépp ci bagaan gi nga xam ne al cheikh Mouhamadul Muntaqa taaj na ko ci digg pénc mi muy bagaan koo xam ne ñépp wutali ko di tibb lañ yor du ko tax a jeex te mooy xam-xam bokk yi nit ki ci dundam ñaar a ko seq walla yaar a ko seq benn bi mooy li muy jariñoo buñ ko joxee mën na koo jariñoo mën na ko yàq ak bii jariñ nit nag mooy xam-xam bii jariñ nit mooy xam-xam bari na ñoo xam ne lañuy defar lu nit di jariñoo walla bokk lu nit war a jariñoo léeg-léeg ña ko xam jariñoo ko ña ko xamul yàq ko ñépp ñàkkandoo ko waaye xam-xam moo ci lool koo bëgg a jariñ dëgg danga koy jox xam-xam suñu boroom mi ngi ñuy wax ci alxuraan ne ni mu koy waxe ci fu bari ak jullit yi naan ragal leen yàlla mooy fab leen seen tànk teg ko ci lim dige lim digle te bu mu leen seen mukk fa muy tere su ngeen ca saxee ba sax ca ba sixiñ ca yàlla dana leen jox lu ngeen di jariñoo lool fekk na ngeen tàggatu ca ba bu tegee ci seen loxo du ngeen ko yàq lam leen di jox mu di leen amal njariñ mooy xam-xam wattaqullaha wa yuallimukumullah am na fu muy waxee ne yaa ayyuha allazina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana su ngeen tegee seen tànk fa ko yàlla teglu te loola xam moo koy joxañ nit ki su boobaa dana leen defal ngeen mën a xàmmee li am njariñ ak lu amul njariñ fu dëgg nekk ak fu ak neen nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne xam-xam bu dajee maanaam jëf ak xam-xam bu ñu dajee nañ tànn xam-xam door a dem ci jëf ndax sëñ bi bind na ko ci ay téereem di ko leeral nee na kuy jëf lu mu jàmbare te tegu ko ci xam day mel ni pënd bu ñuy jëri pënd moom ku ko bàyyi mu naaw ku ko bàyyi mu naaw rawat na ñu di ko jëri muy dem kon sikk sàkk amut ci ne xam-xam moo mën a teral nit moo koy jox ak leer mooy tax kim na ci moom mu mën a féete kaw ay moroomam leer gi mu doon mooy ku xam néegam walla këram xamin wu leer xam fépp waxuma nag mu xam ña fay fanaan ak yan waaye bu xamee néegam lu ne mu xam fa mu ko teg su courant coupé yi du ko yàqal mën na faa dem jël ko kon ay gët day xool nii rek waaye du gis ay xam-xam mooy gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci njàngaleem mu rëy ma jàngale na ba tàyyi ne xam-xam mooy jiitu jëf topp ca xam-xam mooy ilimaan jëf mooy ma'muum yàlla suñu borom subhanahu wa taala wax ne yàlla dana fab darajay ñi gëm yàlla ñépp
yëkkati ko ba mu tiim ñu gëmul yàlla bañ xam la leen ko teg bu ñëpp toogee ba ku ne jël fa mu war a toog mu tànnaat ca waroom xam-xam yëkkatiwaat leen ca kaw ñoo ñu fete kaw ñëpp yarfa illahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajat am na fu muy seereele boroom xam-xam yi ne lii muy wax boroom xam-xam yi seere nañ ko fi muy wax ci alquran ne yàllaa ngi seereel boppam mu gën a xam ñépp boppam ne mooy yàlla xam nga dangay dégg ñoon laa ilaha illa allah amul benn buur ilaah yàlla lay tekki amul jenn yàlla judut moom yàlla moo ko seere boppam moo gën a xam boppam ñépp daan ne malaayika yi it seere nañ loola ndax day na xamal teg ca ulul ilm shahida allahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist ñi nga xam ne dañoo fab seen tànk teg ko fañ ko war a teg duñ dang daay duñ jàdd nday jot duñ jàdd càmmoñ ñoom ñëpp seere ne la ilaha illa hu al azizul hakim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne xam-xam nag bari bokkut ku yàlla namm ci moom yiwu tey ak boobu ëllëg daf ko jox xam-xam waaye jiital ci nag boobu diine fa man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi diin kon bu ma ko gënee jegeel bi nu borom Tuubaa di leeralal ayat quraan yooyu ak xadis nabawiya yooyu ci am mbind du ma ne wax na mel ne mag du ma ne am na benn bis ku dem ci téere bu ñuy wax Masaalikul Jinaan da nga ca fekk muy wax ba agsi ci ne wuti leen xam-xam sàkku ji leen xam-xam wax na ko ci yeneen téere ay tashawudu shubaan rek yu ko jiitu yu bari waaye fii dafa tàggale xam-xam yi nee na am na boo xam ne am na njariñ ak boo xam ne su amee njariñ it nit ki war bu ku mu nekk ci moom war naa wàññi ko dem wuti bee te bàyyi bee am na fu mu wax juróom-ñeenti xeet ci xam-xam yoo xam ne xam-xam yoo am njariñ a nga noonee rikk waay ndab loolu ma wax muy bagaan ko ñu tàj ci ëtt bi nañ ca baal xel lool xam-xam bu am njariñ nee na ci Masaalikul Jinaan du xam-xam yépp am njariñ waaye doonut nag ne it boroom xam-xam yépp ñoo yam fa laysa kullu al-ilmi nafaan da ihtiwaa wa laysa kullu al-ulamaai fi istiwaa fa fi al-ulumi maa yuqassi al-qalba wa yujibu al-kibra wa yunsi rabba am na ci xam-xam yi xam-xam yoo xam ne day wowalub xol ki am xam-xam boobu kenn mënut a dugal ci moom liif ak laam te bokk nag ku ab xolam wow mooy koo xam ne jàngul alquran dikkut a jàng alquran ci mu jàngam nee na bu xol bi woowee day def ci boroom ak rëy te ku rëy fàtt na yàlla ba ñu jay waaje ci ay mbaax ba àgg ci xanaa kon yaay ki nga xam ne kon yaa bind ñëpp dane kum doon ki kenn ñi mu tudd mu ne ku mu ñu ne ki nga xam ne laa taaxuduhu sinatun wala nawm mu ne kan la ki ngeen di wax kum doon kooku fàtt na yàlla wa hakada fi l-ulamaai qawmu jazaauhum gadan radan walaw xam-xam boobu ni muy woowalee xol di rëyal di rëy di fexe ba dugal ci boroom ak rëy fàtteloo ko yàlla moo ne am na ci waroom xam-xam yi itam ñoo xam ne seen xam-xam ba ëllëg dañuy ànd ak moom dugg ci tuskare joo xam ne kaarub sàmbaloo be la du taxaw day dardare ak ñoom ba dugg sa wax ñam ñu conn musal daan ne xam-xam bi am njariñ mooy boo xam ne saa su nekk day fàttali nit ki kim doon du gëmloo nit ki boppam waaye daf koy fàttali kim doon jaamu yàlla ñu ne bu dul loolu xam-xam ba amul njariñ al ilmu ma aksaba xashyata al alim fa man xala minhu fa jaahilul mulim boo demee ci téere ba da nga ca fekk juróom-ñeenti bayit yoo xam ne xeeti xam-xam bi ma ca wax benn amu ca njariñ
maa ngi ko tàmbalee xultu fa laysa yanfau l abda ulum yarumuha li xubbi madxin laa yarim kese daf neen maane xam-xam bii may bëgg a wax amul njëriñ ñu ne ko ban mu ne xam-xam bi nga xam ne bu ko nit ki amee ba mu ne gàññ ba àgg fa muy wéeri àlluwaam wutu ko lu dul fu ñuy tudd waram xam-xam yi limaale ko ca kepp ñu ne boobu xam-xam mutta wuti wala la si ya topp ca wala la di juróom-ñeenti xaaj la waaye ku ca bëgg am lu gën a leer su ubbee masal ku ñaan ne ko ca fekk waaye bi am njariñ jungi naa ko léegi mooy bi nga xam ne xamal na nit ki boppam waaye gëmloowu ko boppam lim ko xamal mooy saa su nekk jaamu yàlla dong ngay mën a doon del xool lu sikk ci yow sa diggante sa borom nga defar ko ba noppi loolu jéem a defar keneen loola juróom-ñaari xaaj la kon bu fekkee xam-xam bi amul njariñ day juróom-ñeenti xaaj noonu la ko tënk mën na koo ëpp waaye bi am njariñ juróom-ñaari xaaj la ko tënk kon boobu bi amul njariñ moo gën a bari yal nañu ci Yàlla musal fal ilmu in lam yufdi shaxsan lil huda fa innahu yajuruhu ila rada xam-xam su fekkee daa wawal xolub nit ki ba boo ko naan yahdi bihi llahu man ittaba'a ridwanahu subula salaam mu ne waaye bu leen ñu waar waay réew mi alxuraan attewu ko xam-xam nekk fa xam-xam moo fa nekk mu ne xam-xam du këyit yu bari bu ñuy li mu am ci këyit mu jël ñett ba ñeenti minute ba juróomi minute lépp mu mokkal ko kese nee na loolu baax na de ci wet waaye du xam-xam dëgg-dëgg xam-xam ak nuur maa diraaya fal ilmu la bi kathrati riwaaya bal innahu nuurun maa diraaya loolu imam Malik waxoon na ko sëñ bi da koo way laysa al ilmu bi kathrati riwaaya wa innama huwa nuurun yaqdifu llahu bihi fi qalbi man yasha mooy lu ne nga mokkal ko lu ne nga mën caa wax ay waxtu kese te boo jógee teg ko nee déedéet xam-xam dëgg-dëgg nit ki day xam boppam ne jaamu bi yàlla fu mu taxaw yàllaa nga fa fu mu taxaw wut ma nga fa suy dee ma ngi koy dégg su deewut ma ngi koy dégg su boobaa yàlla mën na ko musal ci bu demee ba ñu ne dañu ko dénk kees walla waxande wi mu ne guun ak alal mu am yitte lool bëgg ca jëm day fàttali ko ne maa yakunu min najwa salaasatin illa huwa rabi'uhum wala xamsatin illa huwa saadisuhum wala adna min dalika wala akthara xëy na danaan yar ci yàlla mu ne kenn nekku fi maa fi nekk de wala boog moom moo fi nekk loxoom bi bu ci tibbee rangale war ko nam meloon mënees na ko bañ a xam wala boog bu ñu topp mën nañ ko bañ a jort ne mooma mu ne waawaa yàlla na gis bàyyi ko fa xam-xam bi noonu lay soxla xam-xam boo xam ne doo lekk ger duñ ne la mukk am lii jàpp ci te defal ma nangam te fekk muy loo war a def la nga ci teg la nga ca war a teg mooy la asalukum alayhi maalan in ajriya illa ala allazi fatarani aw illa ala allah naa ko def rek te yàlla tax ndax ñi ma fi teg kat ñi ngi may jox lu tax ma war koo def kon kii soxla na ko naa def li ma war a def te seet ci yàlla boobu xam-xam lañ soxlawuñu xam-xam buy këpp kees soxlawuñu xam-xam boo xam ne boo ko amee benn ñaar ñett ñu tàmbali laa joxoñ ci ñuy joxoñ yi ñëpp yàlla ñu ci Yàlla musal moo tax mu ne inna alladi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin wala la afnal funun koo xam ne xam-xamam ba bàyyiwu ca xel yàlla fenn ci leen doonagul borom xam-xam bi ñu soxla ci diine te bi ñu soxla ci diine mooy bi réew mi soxla rek ku jub xocc kon rek jàng boobu
wala muy bagaat boobu ku ca am yitte na yóbbu la muy duye fas yéene ñu duyal ko su demee fekku fa kenn bu mu ne naa gaaw balaa gaa yee dikk mu tudd sàcc bu fekkee ay lam na ay weñ na lam ci kaw mbero mañ ko ube na fa taxaw moom kenn di upp bañ mu yàqu su fekkee daa am gu ubewul na ca nóox mu ba mu tëju su fekkee daa séen ak jur dëgg mën ko koo xam ne yàq dong lañ ci jublu na leen aj na leen xàjj su gisee ponkal mu dàngal yi wutsi ko ngir bëgg koo yàq bëgg koo yanu ne ko dëngañ yanu ko mu ne ko taxaw daal di woote nit ñi fekk ko fa ndax ponkal léeg-léeg bi nga xa jëflante waaye mën nga ko reetal nit ñi fekk la fa kon yàlla na ci buur bi jàppal boppam borom bi jàppal boppam te kenn ku ci nekk lam ca man mu def ko sëriñ bi junj na ko nee na liggéey bàyyi ngi soo ko door ci lu wér ay tabax a fa nekk ak la na ci biir tabax ya waaye nañuy fexe ba nit ñi mën faa dëkk di ay ndaw ñuy def ci ñoom li am njëriñ muy xam-xam ña leen koy jox man faa toog ya ñuy jëfandikoo man faa nekk ba kenn du jël bind di wuti lu mu yóbbu këram foofu yorub suñu borom bu réy bi fi boo xam ne jërut ñuy xam ñaata la joxe kañ la ko joxe ak ñan la àndaloo waaye nag xam ne bokk na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne nit ki bu faatoo mbooleem ay sémbam muy ay projet ak ay xalaatam yu baax day dog ba mu des yett yooyee boole na ca xam-xam ba nag benn nga dem jàngi ko jublu ca yent yi sëriñ bi bind ci Tashawudu Shubaan ne ku wuti xam-xam na jiital loola bu njëkk ba mooy moom mu xam ne xamagutoon te ndaba nga leenoo bagaana nga nee koo xam ne xam-xam la te xam-xam mooy li jëriñ nit mu fas yéene dem tibb ca génn ci ñàkk xam bu demee ba xam loo xam ne mën na ko jàllale ci ñeneen moo ñaareel ba mu jàllale ko ci ñeneen bu weesoo foofu ba nga xam ne moom laf àllëwaa ma des mu fexe ba bàyyi fi lu ñuy jànge xam-xam bokk ci ñi fi bàyyi xam-xam bind ca wala mu wax ca waaye ba mu mujje moo jiitu yépp daa def taaxirul mutaxaddim mooy li ngay tàmbalee xam mu néew ko bari loo ca xam rek bu dee lu ñuy tere la bàyyi ko bu dee lu ñuy jëfe ko awwaluha alxuruju min dalaali wa thani nafu xalqi sil jalaali thaalisuha al ixyaau lil ulumi wa raabiu al amalu bil maalum kon ku toll ci at yu mën a jàngee dana weesu nag waaye jàng du wees ndax xam ne bagaan ngaa ko noonee koo xam ne it raw na ko ay yitte maytu ko daanañu wax ne ku ëpp létt dugg ci noppam noppi naa déggati li muy jàng day gaaw a fët ëpp létt mooy ku xas am soxna te jàngee wutoon dana jafe jàng dana jafe ci moom waaye jàng weesu gut ku ëpp létt dugg ci noppam la muy déggati lu dul nangam ja jeex na nangam ja jeex na dana jafe waaye bu amee ku mën a jàng it na dox tànk yu mu fa jànge jee la ko rawoon bañ a raw ak njabootam waaye ku sant yàlla ba xam lu mu mën a jaamoo yàlla mën koo sàmme ngorom mën a fexe ba teg tànkam ci jub kenn du ko dénk dara di ko laaj muy nakal du sàcc du wor du lekk ger bu ko ci yàlla musalee ba xelam dal ci njabootam it am na feneen fu mu mën a jàpp mooy fexe ba ña fay jàng man fay toog di jàng bis bu set duñ xiif duñ rafle duñ buun duñ saalañ na ko sëriñ bi dénk woon kam doon jox ak njabootam ne ko buñ buun buñ saalañ mooy nañuy set saalañ mooy kawar gu sëq buun mooy ku gëj a lekk yàpp kooku mën a jàpp foofu bu dee koo xam ne moo sut kooku it saa bu xoolee ba xam ne barab ba tàmbali naa xat
na ne ana fu ngeen bëgg ku leen fa defal nangam mbaar wala ay waajuwaay wala fu ngeen denc seen téere wala fu ngeen dibee seen alluwa ñu ne ko fee mu dem def ko kon fi ci ni mën a jàppe bari na ku mënut ci yooyu yëpp benn suñ ko nee loo ci xam na ne wax dëgg yàlla rafetlu naa ko te buñ ko teg waaye ndax ñi nga xam ne dañuy jàngale nu ñuy nosee yorob dëkk nee nañ soo demee ba ci barab nga laaj ñaataa fa nekk ñun la junni nit a nga fa nga ñëw juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent ñëpp di la tàccu ndax da nga bëggoon ku la tàccu mu des kenn ku tàccuwut bàyyil ñu tàcc ba noppi ndax loolu nga bëggoon def nañ ko te dem ca kee ba xam lu ko tee tàccu ndax su fa yàggee léegi tey gaa yi ne ko sa waay loo tee tàccu mu tàmbalee leeral ñu doon tàcc tàmbalee man kon foofu yi mën na fa jàpp saa bu ñu ne loo xam ci jàngukaay bu bees bi nga ne tuwaat rafetlu naa ko soo ko rafetlu wuti du ko tee dem waaye su ma waay yow danga ci rafet yàlla na la dëggal dafa topp te àggale yéene yi kilifa googu ndax def nañ fi ba tey yëkkati fi simb bu ne boo xam ne nit a koy jariñoo benn mu dugg ci loxoom mu am xam-xam xam ko téye ko wala mu yàq ko waaye ku bëgg a defar nit dëgg rawati jamono ji ñu toll rawati dëkk bii ñu toll di ñu nekk da ngay fexe ba nit ñi xam te jëfe xam kon yàlla dañ fekkee lu bari ci kaan yi muy génne ak fóor yi muy génne ak mufti yi muy génne ak waram xam-xam yi muy génne te la ñuy liggéey itam am nit ñi njëriñ moo xam dañuy faj nit ñi moo xam dañuy liggéey ci mbay mi moo xam dañuy liggéey ci dëkkuwaay yi moo xam dañuy liggéey ci yoon yi nit ñi jaare wala dañuy liggéey ci tax ma taxaw fi ni ñuy fexee ba dëkk bi tàggoo ko ndox mi wala dugg ci kër yi laa wax tey fexe ba ndoxum naan dafi doy sëkk yàlla nañ génn ñu mel noonu ñu amal nit ñi ci njëriñ noonu yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin tiliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku dib jullit mënu koo bañ yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko seetloo guma